asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar leen jaajëfal di rafetlu ànd ak ngeen di ànd ak ñun mbokk yi tey ji nag ñu fas yéene ñëw ak yéen ci bis boo xam ne nii ñoo ngi ko doon amal fii ci Daaru Salaam Sindia nekk ci département bu Mbour di gox boo xam ne nii bu ñu ko tuddee rek xel yi dana dem ci Serigne Sidi moom Serigne Sam mu Serigne Mor Soxna moom Serigne Mamor Diarra Mbacke magi mag mu nekk koo xam ne itam liggéey na fii liggéey bu am solo ngir rek gën a dundal loolu yi nga xam ne nii ci la kilifaam yu baax ya nekkoon muy sanc ay dëkk waaye tamit liggéey jaamu yàlla waaye tarbiya nag taalibe yi ci li nga xam ne moo dëppoo ak bëggu-bëggu ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ba tax na itam dëkk bi nekk na dëkk bu am solo boo xam ne nii moom Serigne Sidi mi ci ak njàmbaaram lu bëree bëri rek andi na ko ci dëkk bi waaye liggéey na fi lu bëree bëri ci wàllu tarbiya waaye tamit wàllu ànd ak taalibe yi bis bi nga xam ne bisu ñaan la nag gis ngeen ziar lañu ko dooree nii gannaaw bi ñu fa jàngee ab lim bu takku ci alxuraanul karim waaye jàng fa ab lim bu takku ci xasaayiti Serigne Touba ak bépp xeetu ñaan boo xam ne nii yell nañu def ko ci bis bu ñuy sant Serigne Touba wala bis boo xam ne nii ñaan la bu ñu jagleel gaa yu baax yi waaye tamit gis ngeen nag bu ñu gisee li nga xam ne moo di daamar yooyu ñu doon gis léegi ñu xam ne kon mbooloo mi bàyyikoo nañ fu nekk ci biir réewum Sénégal ak bitim réew donte nag gox ba gox la bu xaw a sori ci ay kilomètres nekk gox bu xaw a nëbbu itam lu baax jaral na leen ko ba ñu bàyyikoo ci ay gox yu wuute ngir ñëw ànd ak sëriñ bi bis bi mu nekk loo xam ne nii wax dëgg yàlla lu rafet la te itam lu ràññiku lool la waaye tamit mbégteem sëriñ bi fees na fa lool xam ngeen ne nag moom Serigne Sidi mi ni ñu ko waxoon léegi kenn la ci njabootu Serigne Sam moom Serigne Mor Soxna ba tax na bis bi ndigal la lu tukkee ci xalif général kullu murit jaar ci Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur waaye agsi nag ci ki nga xam ne nii moo di magam di Serigne Talla waaye agsi nag ci mbooleem njaboot gi ñu ànd nag tuuti ci njàngum xasida ci kuréel yi soog a dellusi. bis la boo xam ne itam bis bu yaatu woon la gan ñi tamit ñu taxaw leen taxaw am solo waaye tamit Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur ñu gis kenn ci njabootam mu di Serigne Talla moomu waaye bu ñu nee ki nga xam ne ni moom moo di Serigne Baara moom Serigne Moustapha Beto daañ ko gis ci kanam teewal fi itam Serigne Abdoulahi yàllaay buur waaye tamit Serigne Talla mi nga xam ne moom la suñu borom teg ci bopp njaboot gi muy njabootu Serigne Sam moom itam am ci taxawaay bu am solo waaye mboolem kilifa diine yi bootu ci yoonu murid rek bu ñu limee njuumte dañ ciy fekk rawatina njabootuk Serigne Mamor Diarra ñoom ñëpp kenn ku ci nekk seen taxawaay fees na lool ci bis bi bàyyikoo nañ ci ay gox yu wuute la muy sori sori ak dëkk bi di Daaru Salaam Sindia ñu ñëw teew fi teew nu am solo loolu itam bokk ci li nga xam ne sedd na xolub Serigne Sidi waaye bokk ci li nga xam ne itam moom Serigne Sidi nag lu mu leblante ak ñoom la ndax itam kenn ku nekk ci ñoom say bis daf ci daan taxaw di ci def taxawaay yu am solo waaye tamit fonk nag ñi nga xam ne ñoo di taalibe yi ci bépp taxawaay waaye tamit taalibe yi gis nañu nii ci dal gi ak taalibe gi ñu àndal lépp rek ngir fonk gu ñu ko fonk ak xër gu ñu xër ci moom itam lépp nag ngir jëmmi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba loolu bokk na ci li nga xam ne tey ji fees na fii lool ba tax na itam moom Serigne bi tamit jël ak jot gu am solo jagleel leen ko ci wàllu ziyaar yi ndax itam loolu day feeñal rek moom itam fonk gi mu leen fonk ndax bu ñu bàyyi ko ci ay barab yu wute ngir ñëw ci moom itam war na leen yëg ba tax na loolu itam feeñ na ci biir jataay bi. Rasul
waaye tamit mboolem ñi nga xam ne rek ñoo di kilifa yi waxoon nañu ko léegi bu ñu limee njuum te mën nañu cee fekk teew nañ ci bis bi waaye kilifa yi aada yi nga xam ne ñoo ŋànk nag gox boobule di Mbuur ku ci mel ne préfet ba ak ñeneen ñu ni mel ñëw nañu teew fa am fa taxawaay bu am solo waaye xam ngeen ne itam ci wàllu wér-gi-yaram yokkuteg bis bi ren daf cee feeñ ndax xam ngeen ne moom sëriñ bi jokkoo gu mu jokkoo ak ñiy saytu wàllu wér-gi-yaram gi ak ñenn ñoo xam ne ni ak njabootam lañ tey seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wér-gi-yaram ñoom ñëpp nag àndandoo nañu lëkkale seen doole ñëw def fa loolee ñuy wax ay consultation gratuite maanaam seet nit ki wér-gi-yaramam te doo ko laaj dara ci ay koppar rax ci dolli itam la nga xam ne jot na faa jàppandi ay garab ñu jox leen ko waaye tamit xam ngeen ne wàllu maye deret di loo xam ne lu yitteel këru docteur yi la lu yitteel barabu fajukaay yi la ngir ñu mën cee taxaw ñi nga xam ne nii yenn saay suñ borom dañ leen teg ay gàllankoor ci wàllu wér-gi-yaram loolu bokk na ci sababu don de sang yi nga xam ne nii doon nañ ko amal fii ba tax na itam loolu yi wàllu wér-gu-yaram gi dool leen nañ ci njëkkal sëñ bi waaye tamit rafetlu nañ ko bu baax a baax ci wàllu jàppale googu moom sëriñ bi itam am ci taxawaay bu am solo boo xam ne nii am na ko ci digganteem ak ñi nga xam ne nii ñoo ŋànk wàllu wér-gu-yaram gi loolu tamit bokk na ci li nga xam ne lu yeesoon la ci bis bi waaye xam ngeen ne bu ñu ne bis bu ñu jagleel Serigne Sam wala bis bu ñu jagleel Serigne Mor Soxna wala bis boo xam ne dañu koo jagleel Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba wala ak njabootam xam ngeen ne xasaayit dana fa fes lool ba tax na ay kuréel yu ràññiku yu wuute itam teewoon nañu fa du ñu def rek lu barkeeluwaat ci njàng mi soog a dellusiwaat. Amen.
ñu jógee ci njàng mu am solo moom la di jaajëfal kuréel gu mawlud googule bàyyi ko Dakar xam ngeen ne nag ni leen ko waxoon sëriñ bi daanaka bis bi nag daf ci yendoo dalal rek ay délégation yoo xam ne nii moo xam ñu ay taalibe wala ñuy ay kilifa yu yëngatu ci wàllu politique wala kilifa yoo xam ne ñoo seq gouvernement bi ñoom ñëpp itam ñëw rek ngir ànd ak sëriñ bi bis bi gannaaw ñaan gu ñu fi yaakaar waaye gannaaw kóllëre goo xam ne ni dox na ci seen diggante mu nekk lu am solo loo xam ne nii loolu bokk na ci lu fa fees waaye tamit gannaaw loolu xam nañu ne bis bi ni ñu ko waxee woon léegi bis la boo xam ne moom sëriñ bi daf ko ànd ak mboolem ñi nga xam ne ñoo di njabootuk maam Cheikh Anta Mbacké ànd ko itam ak njabootuk maam Mor Diarra waaye ànd ko ak njabootuk ku tedd ki sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba wala sax ànd ko ak njabootuk maam Maram nga xam ne ñoom ñëpp ci la ñu soqi ko ba tax na ñoom itam sëriñ bi rafet na bu baax a baax seen taxawaay bu ñu limee njuumte mën nañ cee fekk waaye bu ñu nee njabootuk maam Maram rek mën nañu wax ne ñëpp a ngi ci biir képp ku fa teewoon yaa ngi ci biir képp koo xam ne sax ci nga bokkut amoon yéenay teew am gàllankoor itam yaa ngi ci biir ba tax na daayira yi nag ñoom itam am nañ ci taxawaayu am solo ndax sëriñ bi daf ko ànd ak ñoom waaye tamit wax dëgg yàlla lu jëm ci wàllu waañ yi lu jëm ci wàllu bernde yi lu jëm ci wàllu xeewal yi ndax bu ñu nee bisu ñaan bu ñu jagleel sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu nee bis boo xam ne itam bisu sant la xam ngeen ne bu ñu nee jàng alxuraan waaye nag bernde itam ca la bokk ndax ak bernde bokk na ci li nga xam ne nii day mottali ak cant waaye xam ngeen ne itam lu jëm ci dundal waxtu juróom itam wax dëgg yàlla manqué wutoon benn yoon saa su nekk rek bu waxtu jotee moom sëriñ bi ànd nag taalibe yi dundal ko gannaaw julli googu nag mbokk yi xam ngeen ne nag ci la ñu daal di dëgmale lu jëm ci wàllu waxtaan wa ndax bis bu toll ni nga xam ne kilifa yi taalibe yi soppe yi am di jàmm yi wëlëre yi daañu bàyyi ko ci ay gox yu wuute ngir ñëw nag teew fi du ñàkk nag kàddu yoo xam ne danañ leen ko dénk ngir ñu yóbbaloo ko ba bu ñu ko fekkewaatee déwén mu nekk lu ñu mën a jariñoo ba bàyyi ñu dellusiwaat ba tax na itam nag gis nañu mbooloo mi takk gu ñu takk woon waaye tamit waxtaan wu am solo jib na fa mu di cérémonie officielle bi ci teewaayu kilifa yi nga xam ne ñoo ngi bokk ci gouvernement bu Sénégal waaye tamit ci teewaayu kilifa yi diine yi nga xam ne bokk lañu ci sëriñ bi ñenn ñi itam di ay kilifaam ñëw teew fi ñenn ñi itam di ak njabootu boppam muy ay taalibeem ñu nekk fa ñu def waxtaan wu am solo waaye tamit ràññee nañ fa Serigne Mbaye Ngiraan ci kàddu yu am solo yu mu fa yëkkati Serigne Bara Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Moustapha Beto àndoon ak Serigne Talla Mbacke moom Serigne Abdoulaye Yàllaay Buur Serigne Mamor Ndok ak yeneen kilifa yoo xam ne ci njabootu Mamor Diarra la ñu bokk ñëw teew fa yëkkati nañ fa ay kàddu yu am solo waaye moom Serigne bi itam yëkkati na fa kàddu yu am solo ña fa jël kàddu daal bëri nañ te ñoom ñëpp ay kilifa lañ bu ñu limee ñun te mën nañ cee fekk waaye mbokk yi ñu ànd ak yéen rek ci ñu soxal Serigne muy jumaa ju mu tàmbali ak yeneen yàlla yeggale ko mu sotti coleet te mu fekke ko ñu bokk ko fekkee ànd julli ko te am ci ngërëmal sëriñ bi kon ci turu sëriñ Abdou moomu ñu nee na ñu nuyu ñëpp
Serigne Abdoulahi Mbacke yàlla buur nee na mi ngi ñuy nuyu ñun ñëpp. nuyoo bi. nee na nuyoo bi. Serigne Sidi Mbacke mii. Cheikh Sidi Mbacke mii. nga xam ne tey moo woote bis bi. nga xam ne tey jii moo woote bis bi. muy bis boo xam ne. muy bis boo xam ni. da koo woote te yàlla ak Serigne Touba. da koo woote te woote bi kat yàlla ak Serigne Touba rek a tax mu woote ko. ak bëgg lu baax. ak bëgg lu baax. ak bëgg dundal barab bii mu nekk. ak bëgg dundal barab bii mu nekk. ak barab. ndax barab. bu ñuy wax dundal ga. bu ñuy wax dundal ga. da nga fay ñëw. da nga fay ñëw. indi ko lu fa amutoon. indi fa lu fa amutoon. muy dolli fa diine. muy lan dolli fa diine. indi fa lislaam. indi fa lislaam. wala ya fa nekkoon. wala ya fa nekkoon. ñu nekkuñu woon ci dara. te nekkuñu woon ci dara. te leen ci am dara. nga teg leen ci siraatal mustaqim. maa ngi sàggan yi. mag ñi sàggan yi. nga womat leen. nga womat leen. dugal leen. dugal leen. di leen tette. te di leen teete. indi fa taalu alquran. indi fa taalu alquran. indi fa njàngalem Serigne Touba. indi fa njàngaleem Serigne Touba. di leen xamal. di leen xamal. lañ xamul. lañ xamul. barab ya fan barab ba. barab ba. suuf sax. suuf sax. moom ci loolu lay dund. moom ca loolu lay dund. buy dégg turu alquran. buy dégg turu alquran. ñuy jàng alquran muy doon ca kaw. ñuy jàng alquran dee jolli ca kaw. saa di doon ca kaw. xasida yi di jolli ca kaw. ñuy def salaatu ala nabi. ñii nag julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ak def ay istixfaar. doomu aadama yi nga xam ne ñoom la yàlla def ñu wuutu suñu borom ci kaw suuf. ñoo ko fi nekkal. ñoo ko fi nekkal. di dox di wéyal ay ndigalam. di wéyal ay ndigalam. di wax ay tereem. di baax ay tereem. lu suñu borom bëgg. lu suñu borom bëgg. jaar ko ci ñoom. jaar ko ca ñooñee. ñu jot li ko bidee bi. loolu. mooy ñi nga xam ne. mooy ñi nga xam ne. ñoo wuutu. yàlla ci kaw suuf. ñooñu nag. day mel ni Cheikh Sidi Mbacke mii. ca la ko yàlla boole. ndax barab bii. ca gannaaw. ay sinja. ruq bii. am nay jamono ci gannaaw. am nay jamono ci ginnaaw. l'islam jolli fu woon de. amoon nañ ko. xamoon nañ loolu. waaye bi nga xamante ne Cheikh Sidi Mbacke ñëw na fi def fi lii mu fi def. bu xool baas bii. ba ñëpp. te ñëpp. dara ñëw leen fi. lu dul moom mi. te ñoom ñëpp. l'islam mooy. l'islam lañ ko toppee. moo tax ñu ñëw fi. kon mel na ni. mi ngi dundal barab bi. kon loolu de Serigne Abdoulahi Mbacke yàlla bu nee na. gis na ko. ñu ngi leen di gërëm. ñu ngi ñuy sant. liggéey bii nag. lu dul yàlla. yàlla bu mu ci tàbbi. yàlla di ngërëmal yàlla. ak yonent bi. ak Serigne Touba. ak Maam Mor Jaar. tàbbi. Serigne Touba ba muy sancaloo. Serigne Touba nag ba muy sanc. ba muy sancaloo. ba muy sancaloo. Serigne Fallou Mbine. Serigne Fallou Mbine. sancaloo Serigne Moussa Tindori. sancaloo Serigne Fallou Mbacke Tindori. Serigne Moussa. Serigne Moussa Tindori. yabal borom daaru mu sanc Daaru Musti. yabal borom daaru mu sanc Daaru Musti. lam leen yabe. lam leen yabe. bu muy tàggoog ñoom. ba muy tàggoog ñoom. bu ngeen demee. ñooñu ngeen di fekk. wala ñu leen fay fekk. lu dul yàlla. na ngeen ko baale. bu leen gën a bëgg dara. lu dul yàlla. kon nag sëñ Sidi. yaa ngi ci biir loolu jërëjëf Mbacke. mi ngi jiital ci numéro bi. Serigne Sidi Mokhtar Mbacke. xalifa yoonu murid yëpp. nee na mi ngi ñaan yàlla. yàlla na fi yàlla yàggal lool. ba li mu seen mu dafa seen ko liggéey seen tubaab yëpp. mu àggale ko ci jàmm. di nuyu tey siyaare. Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur. di ñaan yàlla. yàlla na fi yàlla yàggal. ba li mu yéene liggéeyal Maam Mor Jaar yëpp. mu àggale ko. di nuyu mbokk yi fi daje yëpp.
ndax barab bi jotaay buñ ko xoolee tey jii yoonu murid yépp fi daje kon Serigne Talla nee na moo ngi sant ñëpp nee na ba képp koo xam ne ñëw nga fi moom day jàpp na ni moom mii nga fi ñëwal ndax bés bii moom mii de bésam la ndax Cheikh Sidi Mbacké moom day ak Cheikh Sidi Mbacké ñoom day di ñu ñaar kenn lanu jox na ko cër boo xam ni doom bi mu jur sax jox ko cër boobu te noonu la def ak waa kër Serigne Sam yépp tamit te noonu la def ak mbokk yépp tamit kon moom bésam moom day jàpp na ni bésam la nee na it xolam dafa sedd ndax ñii nga xam ne fekk na ko Cheikh Sidi Mbacké moom day ab sagam la ndamam la ndax mbooloo mu toll nii nga yar leen ñu mel nii nga xam ni bu ñu duggee ci suñu biir lu neex yàlla rek la ñuy gis ci suñu biir waaye du ñu gis mukk ñi mooy yàlla loolu day yomb de te lislaam li muy rëy rëy weesu topp ndigal yàlla yi bàyyi tere yàlla yi te loolu nag ci la Cheikh Sidi Mbacké mi nekk ci la ñu teg ñun mbooloo mi ñu ànd ak ñu nga xam ñoo ànd ak moom fu ñu ko fekk ñu ngi ci luy samp ay daara yooyu alquran yooyu xam-xam ngir bëgg a gindi mbooloo mi ñu jëm ci yàlla rek nee na de li gën a jafe ci ndigal yàlla yi bu ñu ko xoolee fii danañu gis tey jii ndax benn jigéen bu fi def bopp neen ci jotaay bi gisuñ ko fi te loolu yombul de moom day nee na mën na ko am këram te bëri na ci morom it kon day Serigne Talla nee na ñi ngi ñaan yàlla boromam Serigne Sidi Mbacké mii yàlla yàggal ko fi lool ba naan amiin te aar ko lool kattanal ko lool ba fépp foo xam ne ko tey jii bu gën a fa àgg rek yàlla àggale ko fa ci barke Serigne Touba màggal gii nag mi ngi ñaan yàlla yàlla na ko taxawee ay ati at baat te at mu ñëw rek mu gën cee am yokku ak ak wér ak ak dal barke Serigne Touba. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh jërëjëf Mbacké. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. sama mbokk jullit yi ma fi fekk maa ngi leen di nuyu fu mu gën a selle te jiital ci nuyoo bi suñu wëllëre suñu xarit suñu soppe muy Serigne Cheikh Sidi Mbacké ñu ngi indi nuyoo chef de l'État président de la République muy monsieur Macky Sall ñëw ngir teew ci bés bii di bés bu mag waaye te bés bi tamit nekk bésu wëllëre ma am sawarte lool bi ma yàlla may jàmm ma ànd ak délégation ñëw teewal ki nga xam ne sama soppe bopp la sama wëllëre la ndax kilifa gii ñu yàlla boole fii ci Sindia gi dafa def bu baax mbaaxaayam
fi ñu koy gën a natte mooy li mu ko yàlla may ci àdduna lépp da ko fas ne bokk ak doomu adama yi muy àndal. bërëb bii ñu toog nii ay ndaw rek fi toog te ndaw yi mu am yëpp yàlla boole ko ak ñoom tegu leen fenn ñu jëmal leen ci yoonu salaatal mustaqim. waxtaan bu waxtaan léegi bi ñuy dugg ñu ngi koy déglu ba li ñuy toogee fii amul dara lu si jëmmu boppam feeñ wanewul boppam feeñalul boppam ndax waxu yàlla la jiital teg si waxu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. nit nag su ngeen di ànd wanu la boppam wanu la dara si daraja boppam ndax bëgg laa teg fu baax teg la foo xam ne moom la yàlla santaane kooku kat mooy ndimbal ci société bi. sëriñ bi liggéey bi ngeen liggéey am na ñoo siy jariñ waaye wax naa la ko ci biir nee naa la ñun ñii ci administration nga gën a jariñ te ñi nga xam ne sax ñoom ngay formé yaa ngi leen di jàngal alxuraan yaa ngi leen di jàngal sunna yaa ngi leen teg ci yoon yaa leen teg ci yoonu charia waaye li ci gën a neex mooy tollale gi nga leen tollale jàppale gi nga leen jàppale taxaw ba nga leen taxawee yar bi nga leen yar ba tax na boo duggee kër ga muy fii koo ci janool da ngay yëg sa bopp yar bu nekk ci moom bu mat sëkk nga xam ne kii kilifa am na lu mu def ci moom. sëriñ bi yàlla def na jamono jële passé yëngu-yëngu am ci réew mi sa taalibe Mamadou Diop yàlla na yàlla yokk leeram yàlla moom ko ba ko yàlla moomee yëngu-yëngu am maa la koy fàttali keroog mbir na ci rajo bi waa Mbuur nan la ñuy teeroo mbir mi waaye dara yënguwul lépp a sedd lu ko seral gannaaw yàlla sa jëmm sa wax sa kàddu te boo tàggaloon mu tàgg jër te boobaa bi suma ndar waaye sutural nga askan wi sutural nga Mamadou Diop wax kàddu lépp a sedd guy loolu nga liggéey Sénégal yàlla na la ko yàlla fay ndax liggéey loo ko si bopp kese liggéey loo ko si taalibe mais réew mi yëpp nga ko liggéey te liggéey boobu duñ ko fàtte abadan sa taxawaay ci dëkk bi xam nañu ko ci rafetaayam ci jekkaayam ci yar booy yar ci formé booy formé ay nit te dara yëngalu la lu dul charia dara ñor la lu dul charia loolu ngay liggéey yàlla na ko yàlla wasare ci réew mi yëpp parce que nag ku ko wax ak ku ko waxul modèle nga référence nga royukaay nga te nee naa la keroog dañu ñëw guddi moolul nga recevoir ñu génn xasida ne ñu xasida bii naa def si Mamadou Diop ñu jàng xasida bi ak yow nga tagg ko ci jikko waaye Mamadou Diop yar boppam formé wul boppam dafa am ku ko yar am ku ko formé ku ko formé ku ko yar yow la sëriñ bi donc jikko ja ngay wax ci moom yaa ko def ci moom donc mel na ba ngay wax ci moom ba di ko tagg ba mu jar xasida jikko jooju mooy sa jikko mooy sa nekkin te loolu lañ xam ci yow xam naa bi ma sa dégg tànk maa ngi nekk fii ci Mbuur sa njaboot am ku siy yëngal wala ku ci def dul noonu waaye dama ne bu fekkoon nañ yëpp ñu yor njaboot ni yow la ñuy def préfet procureur gendarmerie danañu am noflaay ndax njaboot ku leen yar yemal leen teg leen ci yoon du ñu jotee ki nga xam ne moo fi nekkal yoon ku jotee war a nekk yoon da ngay nekk si jàmm te li ngay liggéey ci wàllu yar ci réew mi baax na ñu di ko wax ñun ñi nga xam ne bokkuñu si ñu nekk ay seede ndax seede kat suñu borom moo ko digle te seede na nañ ko def fañ ko war a seede moo tax sama teewaay fii dafa ma nekk lu ma ñor lool ngir ma ñëw teew fi wax ci kanamu mbooloo mi kii ngeen nga àndal mu di leen yar di leen former
xam ngeen ko waaye ñun it xam nañu ko te xam nañ ko ci beneen anam boo xam ne anam bu rafet la bu jekk la ku téye ci moom di doon réer ku ànd ak moom doo sànq te ku topp digalam di nga tegu ci yoonu charia di nga tegu ci yoonu jub te ëllëg doo ko réccu fenn sëriñ bi kontaan nañu lool ci teewaay bi bëgg nañu lool te maa ngi ñëw nag ànd ak adjoint au sous-préfet bu Sindian ànd également avec président comité rural Ousmane Lo ànd ak camara bi élevage di la jotale procureur parce que Khadim Fall procureur sa soppe la sa xarit la ku la fonk la ku la bëgg la max moom waroon ànd xat-xat moo tax teewu fi mais maa ngi lay yëgal ñun ñi nga xam ne yàlla moo ñu def ñu teewal fi administration teewal fi président de la république ñu ngi lay yëgal ne président de la république am na kontante am na mbégte ci sa taxawaay ci réew mi kii war a tàngal bu tàngalee mu tàngal mais kii war a tàngal mu seddal moo tax réew mu sedd كلمة السجاد اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبه على سعادة منا من الحفلة والدعاء والإسلام وأخبرهم بطلب الصلاة والمرضاة والغفران ثم الصلاة والسلام أبدا على من أنقذنا من الخسران والإرمان حتى سلك بنا محيحا يدخلنا الجنان وينجنا من النيران وعلى آله وصحبه الفرسان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من الإنس والجن أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu fi teew te ñooy mbokk jaay yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen sant waaye di jël nag sunu nuyoo ak sunu siyaara dugal ko ci biir sang yi nga xam ne nuyoo nañu ba nag muy Sëriñ Baara ak Sëriñ Daara nuyoo Sëriñ Baara Mbàkke ak boobu Sëriñ Daara jël nañ suma dugal ko seen biir bopp nu ñuy siyaare sang bi nga xam ne moo waral jotaay bi tey di Sëriñ Sidi Moxtaar Sëriñ Sidi Mbàkke moom Sëriñ Sam moom Sëriñ Mor Soxna moom Maam Jaara Mbay Mbàkke ñu ngi leen wax tuuti ci moom door a jàll ci kàddu yu gàtt ci maamam maanaam li ko seet ñaar yi ko seet ñi mu mel rek la war a mel wala mel neneen sëñ Mor Jaara ab taawam mooy sëñ Mor Soxna Mbàkke maam Cheikh Anta am doomam ju jigéen di Soxna Mbàkke maam Cheikh Anta yëkkati doomam ju jigéen jooju di Soxna Mbàkke jox ko sëñ Mor Mamar moom soxna muy sëñ Mor Soxna Mbàkke taaw maam Mor Jaara mu am te Sëriñ Sam Mbàkke Sëriñ Sam di way juru Sëriñ Sidi Maxtaar Mbàkke mii toog kon dama ne sëñ Sidi Maxtaar nii jëmmam ji mel xol bi mel ni nii rekk ni la war a mel ndax xol nag mooy jikko jeex dajale nit ñi sunu borom wax na yonent bi ci alquran ne ko fa bimaa rahmatin minallaahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal qalbi lan fallu min awlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa saawirhum fil amri fa izaa azamta fa tawakkal ala llaahi inna llaaha yuhibbul mutawakkiliin yàlla moo waxoon yonent bi salaa salaam ne ko damaa gis nga ëmbal nit ñi xol bu rafet waaye su fekkoon da ngay ko xotab xol di ko xiis di ko gaaw a mer di ko xat kon lan tolloo kon soo toogee nit ñi doog wër la soo toogee nit ñi duñ toog fi yow lan tolloo min awli ko kon fa'fu anhum tooñ wi la nit ñi tooñ jéggal leen
wastaghfir lahum tooñu ma tooñ man yàlla jéggulul leen wa saayirun fi lamri te ngay diisoog ñoom ci mépp mbir waaye ne fay saa samta fa tawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbul mutawakkilin soo diisoog ñoom ba noppi nag na nga am ak dogu ndax nit ku baax day am ak dogu loolee nag cere sang bii nekk kon nii mu mel ni la war a mel koo xam ne génnoo fenn Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci salatul ndey ak salatul baay foo mën a dem fu nekk roy téef nga war a yor roy téef rek kenn mënta weesu la roy téef ndax la qad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasana roy téef Serigne Touba maamam daa waxoon ne moo la mag ñi ko njëkk a topp ñëpp dalaa ne waxoon ne leen suñu borom wax ci alxuraan ne yonent bi mooy royukaay bu rafet bi kon man naa jël samay jéego di ko def ca jéegoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko roy waaye yéen ñi ma yaakaar it seeni jéego na ngeen koy yëkkati di ko def ca jéegoy sahabatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee su ëllëgee su yonent daa àggee ak ñooñam su giyaasoo rek gis ma maag sama ñooñ ñu agsi loolee nag ci la Serigne Sidi Muxtaar Mbàkke mii teg tànkam ci la nekk yàlla na ko ci yàlla dolli ci saayir ak ci baatin nu wax tuuti ci maamam ji muy maamam ji tedd ji nu wax tuuti ci moom muy sëñ Mor Soxna Mbàkke dañuy delluwaat ci histoire dem ci meenam ndax wax nañ leen gañoom mooy Xaadimu Rasuul mooy Maam Moor Jaara Soxna Jaara bu sa meenam gonjox la nam xam nga meen dafa am ay néeg waaye su fekkoon ne dañuy wax néeg Soxna Jaara bu sa gonjox la muy meenam gonjox xam nga meen yi bari nañ lool muy askan su ko defee nag wetat sëñ Mor Soxna ñu delluwaat ci soxna suñuy wax soxna mu jigéen taal ndaag bokk ci askani diine ci Fuuta Tooro soxna Atu Sekk jur soxna Njaaye Suran ak sëñ Moodu Amina Suran soxna Njaaye Suran ñëw kër Maam Mor Jaara am ko sëñ Mor Soxna Mbàkke taw Maam Mor Jaara magi mag kooku nga xam ne mooy way juru Sëriñ Saam mii way juru sang bi toog nekk fii tey Numbe Sekk juru Baaba Numbe mu jur Asan Sekk ak i rakkam soxna Kura Ture juru Mberu Kura ñu jox ko Amadou Yàlla moom saa xewer Faatma mu am ca Roqaya Mbiru ak Yàlla Mbiru ak Joor Roqaya Mbiru moo jur Wacciit mu jur soxna Faatma mu jur Sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Faatma Yàlla Mbiru jur Xari Jang mu jur soxna Fatima Duba mu jur Sëriñ Basiiru Mbakke ñii ñooy meenum borom Maam Mor Soxna ñii ñooy meenum Sëriñ Mor Soxna Aminata Yàlla ñu jox ko sëñ Kokki Njaga Asa Jóob sëñ Kokki Njaga Isa Jóob mu am fa moo di Aminata Moodu Aminata ak Sàmba Aminata ak benn bu yo ak ndaak ak Mareema ak Xarimaam Xarimaam moo jur Aminata Xarimaam mu jur Cheikh Mor Moussa Mbacké bu njëkk a wuutu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi ndaak moo jur sëñ Masamba Gadd mu jur sëñ Mor Jàndam mu jur Soxna Loo mu jur sëñ Mbacké Soxna Loo ñii ñooy bokki son sang bii di sëñ Sidi Mbacké mi toog fii kon ku xamul sëñ Sidi xabaat ko tey ku ko xamoon dolli ko xam tey xam ne mooy Sénégal sëriñ Sidi mooy Sénégal ku fi baax ku nekk mokkam la kenn génnul ci moom génnul ci kenn loolu moo tax mu mel jikko ji mu yor ko melokaan bii mu yor ko sëñ Mor Soxna Mbacké way juróom mu tedd woowu nag nga xam ne Poroxaan la feeñe jamono bésu ajjuma yëpp gi nga xam ne mooy sangu bis yi ñaar fukki fan ci rakkaati gàmm ci atam 1881 ca Poroxaan foofee nga xam ne fa la maamam ji tëdd Soxna Jaara Buso waaye bi mu tolloo ci jàng alxuraan bàyyi mu ko jàngal alxuraan ba mu mokkal mu jàngal ko xam-xam mu bari xam-xam lool man alxuraan lool te di ko jëfe nag ndax téere yi dañoo wax ne alxilmu kulluhu baabun li taabudi xam-xam lu mu bari lu ne buntab jaamu yàlla rek la alxilmu kulluhu baabun li taabudi xam-xam lu mu bari buntu jaamu yàlla la wa taabudu kulluhu baabun lil waraxi jaamu yàlla lépp buntab sàmm la wal waraxu kulluhu baabun li suxdi sàmm lépp buntab dëddu adduna wa soodu kulluhu baabun li tawakkuli dëddu na ab lépp buntab wakkilu la aflalu tawakkuli fi waajibil xaq wa waajibul xalqi wa waajibu nafsi ku xam sëñ Mor Soxna xam ne wakkiirlu yett yi nga xam ne moom la wax ne mooy ruuxu wakkiirlu muy tawakkul te it
laa imaana liman laa tawakkulu lahu gëm yàlla du mat mukk te àndul ak wakiirlu ku gëm yàlla faaw muy ku wakiirlu sëñ Sidi Maxtaar Mbakke mi ñëw sañ si fii wakiirloo tax mu ñëw ci àll bii waaye su wakiirlu doon yàlla du ñëw ci àll bi day dem ca taaxee laa imaana liman laa tawakkulu lahu yàlla dafa bëgg aji wakiirlu aflalu tawakkulu nag tawakkulu fii waajibil xaq wakiirlu yi ci gën ñett la mooy ruu gi lu ne daa am ruuxu tawakkul nag ñett la da ngay wakiirlu ci li war ci sa digganteeg yàlla sa borom li war ci sa digganteeg yàlla sa borom mooy jaamu ko rek wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun tawakkulu fii waajibil xalq li war ci sa diggante ak jaami yàlla yi nga di ko def sa kem kattan tawakkulu fii waajibi nafsi ak li war ci sa digganteeg sa jëmmi bopp mu mel nag ne li war ci sa digganteeg sa yàlla sa borom jafe na li war ci sa digganteeg sa moroomi jaam jafe na waaye ñaar yooyu li ñuy jafe ñëpp bi ko ñetteel ko gën a jafe mooy lan wakiirlu ci li war ci sa digganteeg sa jëmmi bopp tawakkulu fii waajibi nafsi boobu mooy ban ku mel ne man mii di Mbay Ngiraan mi wax ak yéen ku ma bëgg a wax lu mu ma war ta wax maay jëf man lu ma war ta jëf wala ma wax lu ma war ta wax wala ma dem fu ma war ta dem su ko defee nag bunt yi maa ubbi bunt ba nga xam ne ka nga xay bëgg na maa wax dara ubbil naa ko bunt kon nit ku baax day wattu jëmmam day wattu boppam du wax lu mu war ta wax du jëf lu mu war ta jëf du dem fu mu war ta dem kooku mooy tawakkuli fii waajibi nafsi kon yëpp yooyu di ruu moo nekkoon ci maamam waaye loolee moo nekk ci jëmm ji nga xam ne moo nu fi dajale tey di jàmbaar ji tedd ji kon maamam di Sëriñ Mor Soxna Mbakke noonu la meloon loola moo royaat ci way juram loola moo royaat ci mboolem njabootu Maam Mor Jaara gépp kenn ku ci nekk tànneef la ndax moom Maam Mor Jaara loolu la waxoon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu nag yàlla defal na ko ak njabootam lu ñu wut lu dul lislaam lañ ko soxla dëgg duñ ko ca am waaye bu ñu wutee lislaam lañ soxla ci lislaam lépp danañ ko am te lépp lu waay di joxe lislaam a ko yor tey jii su ëllëgee itam moo ko yor jàmbaar jooju dem na Jolof fekki Serigne Touba Xaadimu Rasuul yaakaari jàmm yi muy sëñ Mor Soxna maami Serigne Sam mii toog Serigne Sidi mii maamam dem na Jolof fekki fa Serigne Touba laata muy dem kaamilu alquran la bind ba mu àgg mu daal di dem Jolof ànd ak ñetti taalibeem ba muy dem Jolof mi ngi ànd ak ñetti taalibeem ku ñuy wax sëñ Daawooda Jeng ak Yaxooba Géy ak sëñ Mor Laam booba ñetti taalibeem yooyu ñu neex kàddu lañu ñu yëkkati ay xas dañ waaye ñu mën a jàng alxuraan lañ ñooñu la ànd ak ñoom dem Jolof te booba dem Jolof neexut waaye ba ñu àggee nuyoo sëriñ bi mu jàmmanteeg sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jàmm ñi ba noppi sëriñ bi ne ko lu doon say tànk mu ne ko Mbakke ñëw ngir jébbal la sama bopp dañu koy tënk rek jébbal la sama bopp rek moo ma fi indi jox naa la sama bopp addina ak àllaaxira lu góor di man naa ko nag sama cëre bopp laa bëgg xam naa ne yaay sama waajur faawu dëgg ma sédd waaye damaa bëgg sama cëre bopp ndax leer na ma ne kullu gi yaa ko yor di timbaate koo timbalul du am te man sama cëre bopp laa bëgg am kon jébbal naa la sama bopp loo ma def loo mën naa ko mën na maa sàkket mën na maa bind alxuraan mën na maa bay mën na maa taxan mën na maa far di tax lu góor di liggéeyee rek mën naa ko Sëriñ Tuubaa ne ko Mor Soxna li nga wax rëy na mu ne ko waaw loolu rek daal mooy li ma bëgg woo ñi toog foofu ci biti Sëriñ Tuubaa woo sëñ Mor Soxna delluwaat woo mboolem kilifa yi nga xam ne ña nga fa toogoon mag ña fa nekkoon ñëpp ñëw Sëriñ Tuubaa waxaat sëñ Mor Soxna ne ko waxaatal la nga waxoon mu waxaat ko sëriñ bi ne ko dégg naa li nga wax dal koy dalal ba mu am ay fan mu woo ko mu ñëw mu boole ko juróom-ñaar sëriñ ji a sekk ca la bokkoon ak sëriñ Muudu Ka ñooñu ca lañ bokkoon ak sëriñ Muudu Amar ca la bokkoon tiib la mu jon ne ko ànd ak li ñii ak sa ñetti taalibe yi su ko defee ñu dal di mu dollu ci fukk mu ne ko ngeen dem liggéeyal ma li nga bëgg am na fi daañu la ko defal waaye damaa bëgg nga dem liggéeyi ndax li fi nekk sëñu ma koo jox kenn dañ koy jaay liggéeyal ma mooy kii tax a am sëñ Tuubaa ci jëmmam moo bind bataaxel jox ko ne ko dama la yebal njaambur ci sëriñ góor mag jaw
am na suuf nga liggéeyal ma fa sëñ Mor Soxna dal di aw yoonu njàmbur dal di ànd ak taalibeem yooyu ba mu àggee ba nuyoog sëñ góor mag jaw jox ko bataaxel bi mu dal di koy yër ne ko wax nga dëgg de lii de mbindum Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yaakaari jàmm ñi moom la dal ne ko waaye nag suuf si fii dafa màggat dama la yebal pakala laa la yebal ndax suuf si dafa màggat ci sëriñ pakala Mamour Cissé soo demee mu jox la foo liggéeyee sëriñ Mor Soxna dal di wuti pakala ba mu àggee ci sëriñ pakala dal di nuyoog moom jox ko bataaxel bi sëriñ pakala bég lool dal di jox ndigal waa dëkk ba ñoom ñëpp ñu dal di koy dalal moom ña mu àndal mu dal di woo waa dëkk ba ñu dal di koy dimbale ci néeg dal di koy wut won suuf mu dal di sañ ci këram dal di tàmbali róoj ba asamaan séddee mu nekk ca tool ya du noppalu guddi du noppalu bëccëg ngir lan day yendoo liggéey ca tool ya waaye su diggee day fanaana bind alquran kooku may maam yi sëriñ Sidi sa tool ya lay yendu di liggéey ànd ak fukki taalibeem yooyu tey daala xasaayu wëccu leen rek ñuy liggéey su ngoon jotee ba taalibe yi ñëw di noppalu moom mu jël xalimaam ak daam ak këyitam di bind alquran noonu la def kaamil ba egg ba tool ya jeex mu def mu yaari gaal genn gi mu def ci mboolem la mu liggéey ci tool yi gaal ga ca des mu def ci kaamil ba muy wax ne ba dal di dellu siwaat Jolof fekk fa Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaar jàmm sëñ Mor Soxna dal di ñëw Sëriñ Tuubaa ne ko Mor Soxna mu ne ko Mbàkke mu ne ko dem nga ba ñëw mu ne ko waaw mu ne ko bismillah mu ne ko yaari gaal yi nag mu ne ko gaal gii di ab téere ci rek kaamil bi nga xam ne moom laa doon noppaloo gaal gi ci des nag li ma liggéey ci laa ko def sëñ Tuubaa dal di ne sëñ Mor Soxna sëñ Tuubaa dal di ubbil boppam gaal gi def kaamil bi dal di jël kaamilu alquran xam nga ne sëñ Tuubaa saa yoo ko ba see jox kaamilu alquran da koy yëkkati xaw koo déglu ndax alquran ji day wax ak moom su ca dara desee alquran ji ne ko nanga ma may metti xam nga su ngeen déggee am na kaamil bu ñu fi doon wax boo xam ne Touré lañ ko binde woon bañ ko yóotee sëñ Tuubaa njaarim ba mu ko dégloo benn baat ba ca nga xam ne ak sàdd la sàdd gaa ko wax ne ko man rek maa ci des waaye sëñ Tuubaa ba mu yëkkatee kaamilub sëñ Mor Soxna déglu ko da ko ne dara méttiwu ma mat naa sëkk sëñ Tuubaa ne sëñ Mor Soxna kaamil bi day nee na dara méttiwu ko mat na sëkk daal di ne ko ubbil nag gaal gi ci des sëñ Mor Soxna ubbi ko sëriñ Tuubaa ne ko sëriñ Tuubaa ne ko Mor Soxna mu ne ko Mbàkke mu ne ko li ma la waxoon lépp def nga ko waaye ma ne li nga ma waxoon def naa ko mën ngaa ñëw dellu bakala gërëm naa la yàlla gërëm na la rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam gërëm na la waaye Mor Soxna mu ne ko Mbàkke mu ne ko jërëjëf Mor Soxna mu ne ko Mbàkke mu ne ko jërëjëf Mor Soxna mu ne Mbàkke mu ne ko jërëjëf mën ngaa ñëw dellu nag am nga sama ngërëm ab sëriñ nag aw yoonam du jub ab sëriñ aw yoonam du jub dëkk bu nekk ci yoon wi na nga fa jaar daal di koy ñaanal mu daal di dem ànd ak ñetti taalibeem di gërëm ñëpp di leen balu ak yàlla nu yàlla baal yàlla nu ko yàlla dimbale ban fekk ko ay déwéni déwén kon lu nu ci bëgg a wax des na ko ci mën a wax insha allah tabaraka wa taala ngeen di baal wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ku leen di Mawlana Cheikh Sidi Mbacke Al Muxtaar ñu ngi ñëpp di leen sant di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen jéggalu te di leen jéggal. te di nee na moom ñi jéggalu te di ñu jéggal. di jaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal fi Cheikh Sidi Al Muxtaar Al Mbacke. di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu yàggal fi Cheikh Sidi Al Muxtaar Al Mbacke yu. nga xam ne moo nekk ci bopp yoonu murit. bi nga xam ni tey jii moo nekk ci bopp yoonu murit. ñu di ko xoolee Maulana Xaadimu Rasul. ñu di ko xoolee Maulana Xaadimu Rasul. yal na ko yàlla dëgëral te sàmm ko. yal na ko yàlla dëgëral te sàmm ko. te matal ay yéenaam. te matal ay yéenaam. ak mboolem njabootu Serigne Touba. ak mboolem njabootu Serigne Touba gi. ñu ñaan suñu borom yàggal fi sëñ Abdoulahi Mbacke. te gi nee na mi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal fi Serigne Abdoulahi Mbacke yàllaay buur. di sama sëriñ di sama wayju. di sëriñam waaye di wayjuram. te ñaari taxawaay yëpp benn bu ci nekk mu matal. ñaari taxawaay yëpp benn bu nekk mu matal ko. te matal mboolem ay yéenaam. te matal mboolem ay yéenaam. te matal mboolem ay yéenaam. Serigne Talla boo demee nga ne bàyyi ab suñu xol sedd na guy.
Serigne Talla ku tedd ki nee na boo demee ngeen di Baye Abdou xolam sedd na kuy. ndax tax na jooyu ñu suñu wayjur wa Serigne Sam Mbacké. ndax tax na yooyu ñu wayjur wa Serigne Sam Mbacké. cër bu wayjur waroon a taxawee doomam rek taxaw nañu. cër bu wayjur waroon a taxawee doomam rek Serigne Abdoulaye Mbacké yàlla bu taxawee na ko ku tedd ki. cër bu taalibe bu Serigne waroon a taxawee taalibe taxawee nañu. cër bu Serigne waroon a taxawee ab taalibe Serigne Abdoulaye Mbacké yàlla bu taxawee na ko ku tedd ki. ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu yàggal fi sama Serigne sama mag Serigne Mor Talla Mbacké. mi ngi ñaan yàlla nag mu yàggal fi sëriñam magam xaritam Serigne Talla Mbacké. waaw Serigne Mor Talla moom mooy sëñ Sam ci man. Serigne Mor Talla ku tedd ki ne yaay Serigne Sam ci moom. fi ñu la teg daal mooy fa nga xam ne bu sëñ Sam nekkoon jamono foofu lañ koy teg. fi mu la teg daal mooy fi nga xam ne bu Serigne Sam nekkoon jamono fa mu war a teg foofee rek la teg. te muy cër boo yelloo. te muy cër boo xam ne nag ak boo yelloo. ndax daaw màggal gi mi ngi la fekk Italie. ndax daaw màggal gi yàlla dogal na mi ngi la fekk Italie. waaye la nga ma yónnee mënees na ca jënd aw nag. waaye lan ko yónnee ni ko defal ma ko ci bis bi mënees na jënd aw nag. te man maa la war a jox. te moom moo la war a jox. te loolu nga may defal lépp doo ko wax fenn yow daanaka da ngay leeral li ma la defal rek ngay wax. te loolu ngay def de loo bëgg sax di ko wax te ndax laata nga koy def rek ngir jëm yàlla rek tax. loolu nag fi la fonkeel ma leen. loolee nag fa la fonkeel mën a yem. kon yàlla na nga fi yàgg te wér. kon sëriñ bi nee na yàlla nga fi yàgg te wér. te yàgg jiite njabootu Maulana Cheikh Sam Mbacké. te yàgg jiite njabootu Maulana Serigne Sam Mbacké. suñu xol sedd na ci yow guy. te nee na xolam de sedd na ci yow guy. ñoo ngi jotal suñu cant jaarale ko ci yow jëme ko ci mbooleem njabootu Serigne Sam. mi ngi jotale ak cantam cant googu mu koy jaaral ci yow di sàkku ko jëm ko ci mbooleem njabootu Serigne Sam gépp. njabootu Serigne Sam gépp a ngi teew. njabootu Serigne Sam gi nag ñëpp a ngi teew. soxna Khadijatu Mbacké mi ngi fi. soxna Khadijatu Mbacké mi ngi fi. soxna Maam Faati Mbacké mi ngi fi. soxna Maam Faati Mbacké mi ngi fi. Serigne Cheikh sama rakk mi ngi fi. Serigne Cheikh di rakkam mi ngi fi. soxna Daba Mbacké mi ngi fi. soxna Daba Mbacké mi ngi fi. ku fi teewul rek daal dafa laa fekk bitim réew. ku fi teewul rek dafa laa fekk bitim réew. kon ñun njabootu Serigne Sam wenn say lañu. kon ñoom kat njabootu Serigne Sam wenn say rek la. ñëpp benn lañu. ñëpp benn lañu. di sant nag sama Serigne bii fi teew muy Serigne Djili Mbacké ibnu Cheikh Moustapha Abdoul Khadir. di sant nag Serigne bii fi teew di Serigne Djili Mbacké ibnu Serigne Moustapha Abdoul Khadir. bu yàggut la fi jóge. bu yàggut la fi jóge. ñëw seet si ma fii ci tool yi. ñëw seet si ma fii ci tool yi. bi mu ñëwee may tooñ sëñ Moustapha. bi mu ñëwee muy tooñ sëñ Moustapha. ndax xam naa ne man sëñ Moustapha bés bi du ko fi fekk. ne xam na ne ni sëñ Moustapha bis bi du ko fi fekk. waaye dama doon kaf rek ak moom. waaye doon kaf rek ak moom. ne ko sëñ Moustapha day at mu jot ma yëgal ko cant gi. ne ko sëñ Moustapha day at mu jot ma yëgal ko cant gi. waaye du ñëw du yónnee. waaye du ñëw du yónnee. ba mu demee mu nettali ko sëñ Moustapha. bu mu demee nag mu nettali ko sëñ Moustapha. sëñ Moustapha dafa reereere ba. sëñ Moustapha dafa reereere ba tabarkàlla. ren mi ngi nii yebal na ko moom mbooloo. ren nag mi ngi nii yebal na ko ànd ak mbooloo. boole ca xaalis bu bari. boole ca xaalis nag bu bari. te ku ne xam ne maa ko war a jox moom. te kenn ku ne xam ne ne moom moo war a jox sëñ Moustapha. teg ca ne leen bu kenn mangi. teg ci leen ngeen nag bu kenn mangi. nga xam ne bu ko fekkutoon Italie muy taxawee màggalu sëñ Abdou Khadir gi mooy ñëwal bopp. nga xam ne bu ko fekkutoon Italie muy taxawee màggal gi ñuy defal sëñ Abdou Khadir foofu ci Italie loolu sëñ Moustapha dina teewe bis. ba sëñ Moustapha ku ne ko surtout xam ne nit ku baax la. ndax sëñ Moustapha ku ne ko surtout xam ne nit ku baax la. ci xam-xamam. ci xam-xamam. ci woyefam. ci woyefam. ci ijaaba bu ko yàlla defal. ci ijaaba bu ko yàlla defal. bu ma jàppee noonu man mi ñàkk solo mii. bu ko jàppee moom mi nga xam ne jàpp na ni dafa ñàkk solo. loolee ci mbaaxam rek. loolee de ci mbaaxam rek la. kon sëñ Djili ñoo ngi lay jottalil ak cant. kon sëñ Djili bu dee di ngeen ñoo ngi lay jottali ak cant. nga joxal ñu ko Serigne Moustapha. nga joxal ñu ko Serigne Moustapha. ak mboolem njabootu sëñ Abdou Khadir. ak mboolem njabootu Serigne Abdou Khadir. ndax noonu laa mel ak ñi ci des. ndax noonu mu mel ak nag njabootu Serigne Abdou Khadir noonu la mel ak njabootu Serigne Touba gi. sëñ Abdoul Wahab àllarba ci man la yenn. Serigne Abdoul Wahab Mbacké ni Serigne Murtada àllarba ci fedd gi la yenn. ànd ak mbokkam ma Cheikh Mbacké Fadiama. ànd ak mbokkam ma Cheikh Mbacké Fadiama. ci man lañ yenn ba jant so. ci moom mii lañ yenn ba jant so. ba ma ko jógee laa ñëw ngir tëju waajal bés bi. bi ñu fi ñëwee nag ba dem ci la ñëw fii nag tëju ngir waajal bés bi. sëñ Mbaye Ngiraan jërëjëf. sëñ Mbaye Ngiraan doon waxtaan ku leen di ngeen jërëjëf sëñ Mbaye.
sëñ Mor Soxna day géej goo xam ne kenn mënu koo jeexal. sëñ Mor Soxna ñu doon waxtaane ku dee diggante day géej goo xam ne kenn mënu koo jeexal. muy li arab di wax bahrun la saahila lahu. muy li arab di wax naan bahrun la saahila lahu. géej la moom daal am na ca des. moo tax bi ma yëgee ne da nga ciy def waxtaan démb laa ci def ay abyaat. moo tax bi mu yëgee ne di nga waxtaan ci sëriñ Mor Soxna ci la yëkkati ay abyaat na def ko sëriñ Mor Soxna. waaw démb laa ko def. démb la ko def démb. ngir taaralee ko sa waxtaan bi. ngir nag taaral lool sa waxtaan bi. ne waxtaan wi rafet na rafetu sax lu ñuy taaral nekku ci. waaye nag waxtaan bi rafet na rafet boo xam ne ay yeneen lu ñuy taaral sax daanaka am. ndax ki ko wax xam na ko. ndax ci ko doon wax xam na ko. te waxee na ko xaal. te wane na ko xaal. te waxu ko ngir dab bànneexu nit. te waxu ko ngir dab bànneexu nit. waaye dafay indi taarix boo xam ne bile dafay dëppoo ak alwaaqi. waaye nag dafay indi taarix boo xamante ne day dëppoo ak alwaaqi muy taarix boo xam ne nan la ko waxee. noonu laa la mas a xamee. noonu nag la la mës a xamee. ndax ba ñuy xamante Côte d'Ivoire la. ndax ba ngeen a xamee du Sénégal ca Côte d'Ivoire ngeen xamee. defe naa 89 88. yaakaar na ne 89 90. mën na ñaar fukki at ak nangam. mat na ñaar fukki at ak kon yal na yàlla dolli sa xam-xam. kon ku teg ngeen nag yal na yàlla dolli sa xam-xam. gën a leeral sa xel. yal na yàlla gën a leeral sa xel. liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal sa wasiila maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na ko yàlla nangu. liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba di ko liggéeyal sa wasiila maam Cheikh Fall yàlla na ko yàlla nangu. ak sa wasiila bu baax wa Serigne Mor Mbaye Cissé. ak sa wasiila bu baax wa Serigne Mor Mbaye Cissé. yàlla na ko yàlla gërëm te yokk ay leeram. yàlla na ko yàlla gërëm te yokk ay leeram. ma wax ci sëñ Mor Soxna ne ila jaddina baada auzu billahi min asheytan rajim ila jaddina xawsi zamani wa xaysihim fanaa'i wa ridwani malaathi wa maqsadi laqad kunta misbaahan manaaran li saalikin wa baaban li tullaabi lwusuli wa zanadi laqad kunta mi'taan mutii'an mujahidan muridan fana fi lcheikh bahran li wurradi sharibta ku'uusa alilmi min faydi rabbina wa ani bihi bahri lbuhuri muhammadi سقاك قديم المصطفى عصب مائه وقد صرت مهديا سبيلا لعبدي ورثت التقى والعلم والصدق والصفا من البدر بل شمس الهدى كنز مهتدي وأهني شقيق الشيخ مكتوم عصره من السود مشهور مديم التهجد ما وحنا ما ngi jëme ci suñu maam ji léegi dafa wax ci béy doon ñu ngi jëme ci maamam ji. nga xam ne xeetli ko mooy xeetli waa koonu jamono. nga xam ne mooy xeetli waa koonu jamono. samay tagg ak samay ngërëm. ay taggam ak ay ngërëmam. moom mi nga xam ne mooy sama wéeruwaay mooy sama jubluwaay. moom mi nga xam ni mooy wéeruwaayam mooy jubluwaayam. ma ne ko laxat kunta misbaahan manaaran li saalikin nekkoon nga di ab lamp nekk tamit sooroor boo xam ne bi la képp ku sóobu yoonu yàlla su jaaree ci yow rek jàll. mu ne ko nekkoon nga di ab lamp waaye nekkoon nga ab sooroor boo xam ni képp koo xam ne jaar nga bu sóobu yoonu yàlla rek dana àgg ci yàlla. nekkoon nga baaban li tullaabil wusuuli wa zanadi nekkoon nga tamit buntu boo xam ne bi la ñi bëgg dugg ci kër yàlla bu ñu jaaree ci yow rek dugg. nekkoon nga buntu boo xamante ni ñi bëgg a dugg ci kër yàlla buñ jaaree sa buntu boobu danañ dugg ak kër yàlla. laxat kunta mi'taan ku tabe woon nga. mu tee an ku mënoon a topp yàlla nga. mujaahidan ku daa def li ñuy wax jihaad nga. mu ne ko ku tabe woon nga. ku daa topp yàlla nga. waaye mujaahid nga ku daan jihaad ci yoonu yàlla nga. jihaad dafa bëri ay xeet. jihaad nag ku tee gi ne daa bëri ay xeet. muridan fana fi cheikh bahran li wurradi nekkoon na taalibe boo xam ne tamit dafa jeex tàkk ci Serigne Touba. nekkoon na ab taalibe boo xam ne tamit dafa jeex tàkk ci Serigne Touba Serigne. ndax bi nga xamee ne yëkkati nañ soxna May Kabir jox ko ko. ndax bi nga xamante ne yëkkati nañ soxna May Kabir jox ko ko. soxna May Kabir ci njabooti Serigne Touba yi gën a ràññiku la. soxna May Kabir ci njabooti Serigne Touba yi gën a ràññiku la ko. nga xam ne bind na ay kaamil alxuraan yu bari. nga xam ne bind na ay kaamil alxuraan yu bari. ku ragaloon yàlla la ku amoon xam-xam. ku ragaloon yàlla la ku amoon xam-xam la. biñ ko joxee Serigne Mor Soxna mu dëkkoo ko. biñ ko joxee Serigne Mor Soxna mu dëkkoo ko. ngir seey bu mu seey ci Serigne Touba da daa def bu xëyee moom mooy dem nuyu ci soxna si. ngir seey bu mu seey ci Serigne Touba daa def su xëyee léegi soxna si ñu déglu si waaye moom mooy jub dégg ñu soxna sax. ba loola soxna sa moo ko ngàntal lool moo tax mu way. te loola soxna sa moo ko ngàntal lool moo tax mu wax. waaye noonee la daa jëflante ak moom. waaye noonee la Serigne moo soxna daa jëflante ak soxna May. nekkoon na géej goo xam ne tamit ab taalibe bi mënu koo ngacc.
nekkoon na ak géej boo xamante ni ab taalibe mënu koo xëcc. bi maana al anwaaru rabbaaniya yi nekkoon ci moom leer yu bare bari bi la. maana leer yàlla yi nekkoon ci moom benn taalibe mënu koo naan ba jeexal leer yooyee. sharibta kuusal ilmi min faydi rabbina yaa ngi naan kaasi xam-xam ci bëbbalug suñ borom gi te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. mu ne ko yaa ngi naan kaasi xam-xam ci bëbbali suñu borom bi nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. looloo tax mujj nga di kuy jub tey jubale. moo tax nag loolu yëpp dina la mujj doon ko jub. waaye moo tax jub ngay jubal koo waqad sirta mahdiyan sabilan li ubbadi mujj nga di yoon woo xam ne ñiy jaamu yàlla yépp buñ jaaree ci yow rek am liñ bëgg. mujj nga nag nekk aw yoon woo xam ni ñiy jaamu yàlla yépp buñ jaaree ci yow am liñ bëgg. warista tuqaa wal ilma wa sidqa wa safa yaa ngi doonee ragal yàlla googu nag ak xam-xam boobu ak dëggu googu ak seetlu googu jàll. dëggu googu ak xam-xam boobu ak seetlu googu yaa ngi ko doonee ci kan. minal badri bal samsil huda kan si muhtadi yaa ngi ko doonee ci weer wi. yaa ngi ko doonee ci weer wi. ndax weer ku ne xam ne ne bu guddee dafay leeral nit ngir mu gis fi muy jaar. ndax weer kenn ku ne xam ne bu guddee dafay leeral nit ñi fi mu xam yoon mi jaar. ma nurale borom saam foofu ak weer. mu daal di jël nag sëriñ Saam nurale ko ak weer. wajhu sabah bi mooy ñoom ñëpp dañuy leeral. maanaam nag wajhu sabah bi mooy ñoom ñëpp dañuy leeral. li ñu nuroo moog weer. li ñu nuroo moog weer. moo di weer bu guddee day tax nga xam fi nga war a mën a jaar. mooy weer bu guddee day tax nga xam fi nga mën a jaar. borom saam tamit mbooleem koo xam ne dafa gëlëmoon wala réer jàppoon ko leeral na la ba nga xam fi nga war a jaar. borom saam nag képp koo xam ne nii lëndëm daf laa jàppoon wala nga gëlëmoon war na la aw yoon ba nga xam fi ngay jaar. bal déedéet sax du weer samsil huda jantub njub la. mu ne bal déedéet sax du weer de waaye nag jantub njub la. ndax leeraayam daal moo ëpp leeraayu weer leeraayu jant la. ndax leeraayam moo ëpp leeraayu weer moo ëpp leeraayu jant. ku jub ku ne tamit mooy sa ndàmb mooy sa trésor. ku jub ku nekk tamit mooy sa ndàmb mooy sa trésor. kooku nag maa ngi ci jublu shaqiqa cheikh mooy ki bokk ak sëriñ bi lépp. kooku nag bu dee di ngeen mi ci jublu shaqiqa cheikh mooy ki nga xam ne moo fi diwaan ñu bokk lépp. maktuuma asri yi ki nga xam ne yàlla daf koo nëbb jamonoom. maktuuma asri yi mooy ki nga xam ne yàlla daf koo nëbb jamonoom. moo tax dafa daa wax ne nit ñi li leen di tëddee mooy xam sëriñ Tuubaa xam na. moo tax daa wax ni nit ñi de li leen di tëdd mooy ñu xam sëriñ Tuubaa yi ma xam. man ni suudu mashhurun mooy ki nga xam ne ak dëddoom lu siiw la. mooy ki nga xam ne ak dëddoom lu siiw la. daawul nelaw guddi tamit. daawul nelaw guddi tamit. kon loolu lañ doon yokk ci wéy maanaam ci waxtaan suñu mbay ngiraan wi. kon loolu la ko dégg doon yokk doon toftal ci waxtaan bi nga xam ne sëriñ Mbay Ngiraan waxtaan na ko. yéen mboole mbokk yi. ñun mboole mbokk yi. maa ngi leen di dénk sama bopp. te di nee na moomu ñuy dénk di dénk boppam. ñu góorgóorlu ci ragal yàlla. ñu góorgóorlu nag ci ragal yàlla. ak waajal faatu. ak waajal faatu. te loolee nañ koy defee mooy di jëf lu baax. te loolee ni ñu koy defee moo di ñuy jëf lu baax. di wax ju ñu gërëm. di wax ju ñu gërëm. fexe ba am xol bu set wécc. fexe ba am xol bu set wécc. boo xam ne yàlla rek cay nekk. boo xam ne yàlla rek cay nekk. ndax bis penc dara du fa jëriñ lu dul xol bu set. ndax bis penc kat dara du fa jëriñ lu dul ak xol bu set. yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata llaha bi qalbin salimin. yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata llaha bi qalbin salimin. nit ki yawmal qiyaam lam fa am mooy la mu jiital rek. nit yawmal qiyaam lam fa am mooy la mu jiital ci jëf. laata ngay faatu la nga jiital mu di la xaar ci sa bàmmeel loolu nga moom waaye liñ lay doon moomoo. laata ngay faatu la nga jiital mu nekk ci sa bàmmeel loolu nga moom waaye nag li lay doon loolu moom moo ko. walil fata min maalihi maa qaddamat yadaahu qabla mawtihi laa maqtana. nit tamit bu fi jógee dafay mujj rek doon histoire. nit tamit bu fi jógee day mujj rek doon histoire doon suñu waxtaane. sëñ Mor Soxnaa ngi nii ñu di ko waxtaane. sëñ Mor Soxnaa ngi nii di ko doon waxtaane. keneen ku dul moom tamit ci waxtaan da ngay mujj. keneen ku dul moom tamit da ngay mujj rek. wa innamal maru hadisun baadahu kon daal fa kun hadisan xasanan liman waa fexal ba nekk waxtaan bu rafet. kon daal ginnaaw ba noonu rek la demee yow nit ñi na nga fexe ba nekk waxtaan wala nga mu nekk waxtaan. maa ngi leen di dénk sama bopp. bu dee di nee na moom ñuy dénk di dénk boppam. ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla ak topp sunna si yonent bi. ñu góorgóorlu ci jaamu yàlla ak
topp sunna seen bi. ndax Mawlaana Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy suñu royteef dafa wax ne. ndax Mawlaana Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy suñu royteef dafa wax ni. képp ku jaamu ku dul yàlla. képp ku jaamu ku dul yàlla. bés dana ñëw mu xam ne yàlla rek a yàlla. bés dana ñëw mu xam ne yàlla rek a yàlla. ku jaamu yàlla tamit te tegoo ko ci yoon wi nga xam ne moom la ko yonent bi doon doxale. kuy jaamu yàlla tamit te tegoo ko ci yoon wi nga xam ne moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon doxale. bés dana ñëw nga xam ne yonent bi ndawul yàlla. bés dana ñëw nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon ki nga xam ni ndawal yàlla la woon ci kaw suuf. ñu góorgóorlu ci rafetal suñu cofeel ak suñu nameel ci yàlla. te ngeen nañ góorgóorlu ci rafetal suñu cofeel ak suñu nameel ci yàlla. te loolee mooy ñu dem ba dootuñu am ak bëgg. te loolu moo di ñu dem ba dootuñu am ak bëgg. ñu dem ba dootuñu bëgg dara. mooy daal ñu dem a dem ba dootuñu bëgg dara. ni ko Abu Yasidul Bustaami yi waxee bi nga xamee ne suñu borom dindil na ko ku jub yi dox digganteem ak moom. li nga xamante ne Abu Yasidul Bustaami wax na ko bi nga xamante ni yàlla dindil na ko kiiraay yi nga xam ne moo doxoon diggam ak boromam. suñu borom dafa addu ci xadaraam ba ne ko yaa Aba Yasidin maa saa turidu. suñu borom dafa addu ci xadaraam ba daal di yaa Abi Yasidul Bustaami maa saa turidu. mu ne ko uridu an laa urida. mu ne ko uridu an laa urida. uridu wala uridu an unaasi ak fi haadal ism. mu ne ko li ma bëgg daal mooy ma bañ a amuk bëgg. mu ne ko man daal li may laaj li ma bëgg. mooy li ma bëgg daal mooy bañ a amuk bëgg rek. ndax yow yaay murid yaay aji bëgg ji. ndax yow yàlla yaay murid yaay aji bëgg ji. te bu ma amee bëgg day mel ne damay xëccoog yow ci sa tur woowu. te su ma amee ak bëgg dafa mel ni damay xëccoog ak yow sa tur woowu di murid. kon doonal murid ma nekk muraad. kon yow doonal murid ma nekk muraad. ñu fexe ba àgg foofu. ñu fexe ba àgg foofu. loolee nag. loolee nag. moom la Serigne Touba radiyallahu anhu di wax ne. moom la Serigne Touba radiyallahu anhu di wax ni. wasful muridi tarkuhul iraada li waji man yafalu ma araada. dafa wax ne melow murid mooy mu dem ba dootul bëgg dara ngir jëmmi yàlla mi nga xam ne mooy bëgg. Serigne Touba dafa wax ne melow murid mooy mu dem ba dootul bëgg dara ngir jëmmi yàlla ki nga xam ne moom rek la bëgg. murid daal mooy ku jeex. murid daal ci tënk mooy ku jeex. murid mooy ku jébbal boppam yàlla. murid mooy ku jébbal boppam yàlla. ku amatul ak bëgg amatul ak bañ. mooy ki nga xam ne amatul ak bëgg amatul ak bañ. nii ngay def sa takk ndeer bi noonu la murid demee ak yàlla. nii ngay def sa takk ndeer bi nga xam ne foo ko jëlee mu jëm ko noo dem mu def ko noonu war a nekk sa borom. moom mu teg ci moom Mawlaana Xaadimu Rasuul ne man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayruhu awlaahu. ku dem ba bëggatoo dara lu dul yàlla da nga àgg ci yàlla te li nga bëggoon lépp da nga ko am. Serigne Touba teg ci ne ni képp koo xam ne dem nga ba bëggatoo lenn lu dul yàlla di nga dem ba lépp la bëgg nga am loola. waaw kon ñu xam ne nag jaam bi du àgg ci yàlla mukk. kon nag ñu xam ne jaam bi du àgg ci yàlla mukk. du am ngërëmul yàlla mukk. du am ngërëmal yàlla mukk. du am dëgg-dëgg ragal yàlla. du am dëgg ragal yàlla mukk. lu dul yàlla daf koo gënal boppam. lu dul yàlla daf koo gënal boppam. gënal ko doomam. gënal ko doomam. gënal ko soxnaam. gënal ko soxnaam. gënal koy wayjuram. gënal koy waajuram. gënal ko réewam. gënal ko réewam. gënal ko alalam. gënal ko alalam. bu jaam bi agsee ci martaba bii. bu jaam bi agsee ci martaba bii. doomam dana ko déggal. doomam dana ko déggal. soxnaam dana ko déggal. soxnaam dana ko déggal. ay surgaam danañu ko déggal. ay surgaam danañu ko déggal. am na ci sax ñoo xam ne dañuy àgg ba kainaat yëpp dañ leen di déggal. am na ci ñoo xam ne dañuy àgg ci kainaat yëpp dañ leen di déggal. mooy mindaafoon yàlla yëpp. mooy mindaafoon yàlla yëpp. nga xam ne bu ñu ñaanalee ku tawat mu wér. nga xam ne bu ñu ñaanalee ku tawat mu wér. ñaata la Serigne Abdul Qadir radiyallahu anhu wéral ci ñu tawat. ñaata la Serigne Abdul Qadir Mbàkke di maamu Serigne Jiili mii wéral ci ñaata la wéral ci ñu tawat. ci tawat yoo xam ne al atibaa u demoon nañ ba naagu ca kenn mënatu ko faj. ci tawat yoo xam ne docteur yi demoon nañ ba naagu ñu ne ay yoon feebar bi kii mënatu ko ko seen doxalin ñaan feebar bu wér. loolu day dugg ci lii ñuy waxtaanee. loolu day dugg ci li ñuy waxtaanee. am na ci ñoo xam ne. am na ci ñoo xam ni. bu bekkooree bu ñu ñaanee mu taw. bu bekkooree bu ñu ñaanee mu taw. loolu ñaata yoon la ko Cheikh Amadou Fadal def. loolu ñaata la sëñ Mouhamadou Fadal Mbacke suñu Fadal Mbacke def. am na ñoo xam ne boo néewee wërsëg buñ la ñaanalee sa wërsëg yokku. am na ñoo xam ne boo néewee wërsëg buñ la ñaanalee sa wërsëg yokku. buñ la gërëmee nga am barke. buñ la gërëmee nga am barke. loolu lépp ci déggal yàlla dong les ko yàlla. loolu lépp nag ci lenn képp lañ ko mën a amee mooy déggal yàlla. loolee
loolee muy martaba boobu muy martaba boobu gis nañ ko ci sëriñ bi gis nañ ko ci sëriñ bi gis ko ci lu bari ci njabootam gis ko ci lu bari ci ak njabootam lu bari ci ay bokkam ak i taalibeem ci lu bari ci ay bokkam ak i taalibeem ci loo xam ne duñu ko mën a tàqale ci loo xam ne duñ ko mën a tàqale waaye lu am la loo xam ne ñëpp ay jàkkaarloo moom waaye lu am la muy loo xam ne am gi ñu bari jàkkaarloo loola su ko defee bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo doon yonent bi doon gu mat su ko defee nag bu ñu xoolee ñi nga xam ne ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bu mat bëgg yàlla googu ak jeex ci yàlla gi am nañ ci cër bu rëy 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 bëgg yàlla googu ak jeex ci yàlla googu am nañ ci cër bu rëy rëy xoolal waxi Mawlaana Xaadim Rasul ji nañu xool waxi Mawlaana Xaadim Rasul mahat mahabbati al muxtaara sayidana hubbil maganiya wal ahlina wal walada bëgg gi ma bëgg yàlla bëgg ko yonent bi tax na bëggatuma ay kër bëggatuma njaboot bëggatuma doom si daal dafa ne bëgg gi ma bëgg yàlla ak yonentam tax na ba bëggatuma kër bëggatuma alal bëggatuma ay doom kon moom foofu la nekkoon dafa jeexoon ci yàlla tàkk kon moom foofu la nekkoon dafa jeexoon ci yàlla tàkk xoolal waxam ci wax naan wa habtali bi fadlika tisaala kafaytani bi ifzikan fisala may nga ma ci sa ngëneel fu ma toll maa ngi jokkoo ak yow li doon wax ci nuuru daari yow yàlla may nga ma ci sa ngëneel jamono bu nekk may jokkoo ak yow fegal nga ma tamit ma tàqali koog yow fegal nga ma tamit ma tàqali koog yow fu mu toll mi nga am ittisaal fu mu toll mi nga am ittisaal muy réseau waaw moom doo am infisaal mukk moom doo am ittisaal muy perte réseau dégg nga sëriñ bi toujours mi am réseau ak borom mu teg ci ne wa innani lastu ara siwaaka yaa jaa'ilan hawaaya fi hawaaka man day gisatuma kenn ku dul yow mu ne ko man de àgg naa koo xam ne gisatuma kenn ku dul yow sama bànneex sax jël nga ko def ko ci sa biir bànneex sama bànneex sax jël nga ko jël ko ci sa biir bànneex amatuma ak bëgg amatuma ak bëgg yow rek yaay bëgg yow rek yaay bëgg yow suñu borom subhanahu wa taala mu ne ko wa allimi al aadaa anni indaka laa indahum busharatan li jundika xamalal noonu ne leen man nekkuma ci ñoom ci yow laa nekk mu ne ko xamalal noonu yi leen ñoom kat nekkuma ci ñoom waaye ci yow laa nekk suñu borom boobe dafa toll ci martabatu shuhud boobu dafa toll ci li ñuy wax martabatu shuhud gisatul mbindeef yàlla rek lay jandoo ba ci tubaab yi jàpp ne ñoo ko téye di ko sonal ba ci tubaab yi nga xam ne dañoo jàpp ni ñoo téye sëriñ bi di ko sonal gisu leen yàlla lay jëflanteeg luñ ko sant day gis ne yàlla ko teg luñ ko sant day gis ni war na ko def mais tax day jàpp ne yàlla moo ko sant luñ ko teg day gis ne yàlla ko teg luñ ko teg day gis ni yàlla moo ko teg loolu nag yëg gi mu ko yëg ak neex gi mu neex ci moom loolu nag yëg gi mu ko yëg ak neex gi mu neex ci moom te tubaab yi ñoom jàpp ne ñu ngi koy xorñooñal ak di ko naqaral te tubaab yi jàpp ni ñoom ñu ngi koy naqaral ak di ko xorñooñal mu waxanteeg borom ne ko nag xamal leen li ma nekkee nag mu waxanteeg borom leen nag damaa bëgg nga xamal leen li ma nekk nag man ci yow laa nekk nekkuma ci ñoom man ci yow laa nekk waaye nekkuma ci ñoom yow laay jëflanteeg jëflantuwuma ak yow laay jëflanteeg waaye jëflantuwuma ak tubaab yow laay gis gisuma leen yow laay gis waaye ñu gisuma leen yow laay yëg yëguma leen yow laay yëg waaye ñoom yëguma leen waxaluma jarra ak yeneen ak yeneen ak yeneen ñu xam ne bëgg yàlla ak bëgg àdduna mënta daje ci benn xol bu dee ci nag nee na ñu xam ne ñaar yii mënuñoo daje nekk benn xol muy bëgg yàlla bu ma sëkk ak bëgg àdduna moom la yonent alayhi salaatu wasalaam di wax ne ci hadisul qudsi yi suñ borom a koy wax ci hadisul qudsi yi ana axna shurakaay ani shirk loo ma bokkaale gi rek ma bàyyi la ak loola moom la suñu borom subhanahu wa taala di wax ci hadisul qudsi yi yow jaam bi lépp loo ma boole rek ma génn bàyyi ak loolu ndax man ma bokk leen dara imam Xasali mi ngi wax ne imam Xasali radiyallahu anhu mi wax ni ñeent ku ko woote te gisuñ ci yow ñeent la ngay wax dëgg ñeent ku ko woote te gisuñ ci yow ñeent la ngay wax dëgg ku woote ne bëgg nga yàlla ku woote ne bëgg nga yàlla ku woote ne bëgg nga aljanna ku woote ne bëgg nga aljanna te nangu woo topp yàlla te nangu woo topp yàlla wax nga lu dul dëgg wax nga lu dul dëgg ku woote ne bëgg nga yonent bi ku woote ne bëgg nga yonent bi te bëggoo ñi ko fi wuutu te bëggoo ñi ko fi wuutu wax nga lu dul dëgg wax nga lu dul dëgg ku woote ne ragal nga sawara ku woote ne ragal nga sawara te bàyyi woo mooy yàlla yi te bàyyi woo mooy yàlla yi wax nga lu dul dëgg wax nga lu dul dëgg ku woote ne bëgg nga yàlla ku woote ne bëgg nga yàlla lu mu la teg nga jàmbat ko te lu ma teg nga jàmbat wax nga lu dul dëgg wax nga lu dul dëgg ñu xam ne bu dee dëgg nee ñu xam ni dund dëgg dund dëgg mooy jege yàlla mooy jege yàlla
musiba dëgg mooy sori yàlla moom laay wax ci baytu ba innal xayaata bi dooni xurbika kurbatun yaa hayyu yaa qayyumu yaa dha samaay dund ci lu dul jegale yow yàlla njàqare la kon lan mooy dund innal xayaata fanaawu abdin fil ilaa wa bi daaka yaxya sarmadan dha baqaa'i dund mooy jeex ci yàlla takk ci la jaam ba di desee ci la jaam bi di dundee dund goo xam ne li moom la ñu tuddee alxayaatul abadiyatu dund googu fu mu yem ngir jaam bi jege yàlla faaw mu sori boppam faaw mu rey bakkanam lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun te nit ki lim gën a bëgg mooy bakkanam faaw nga rendi sa bakkan def ko muy sacrifice nga mën a am yàlla wa illaa falaa xoolal Salixa bëgg bëggoon Yuusufa àgg na ci joxe alalam yëpp àgg na ci taaram dem te amoon na ci takkaay loo xam ne bu ñu ko sifee gileem du dem ku ne gis naa Yuusufa rek mu jox la ceen wala mu jox la ab lam noonu la nekkee ba deseetul dara lu mu seen tuddee ko Yuusuf lu mu seen rek ne Yuusuf a nga ne loolu nag mooy alfanaa fi cheikh qabla alfanaa fi llaahi laa budda min alfanaa fi cheikh war ngaa dem ba sa sëriñ boo ko làmboon ci garab sax daj sa pas-pas war naa àgg foofu war naa àgg ci suuf si sax boo ci dëbboon woo ko muyu la war ngaa àgg ci boo amoon njàqare foo toll boo ko wooyee fi saase rek nga yëg ne sa baatinu sëriñ teewal loolee nag jeex fa moom moo la koy may boo gisee Seex Ibra raw ñu bari ñu ñëwee dafa fekk ñu bari góorgóorlu ngir jeex ci yàlla moom mu daal jeex ci sëriñ bi daa ñëw rek àgg moom daa ñëw rek jeex ci sëriñ bi ci bu waxee rek mu ne ko yowal bu waxee rek mu ne ko yowal booba la àgg ndax fal waasilu lladi isaa raayta samma raayta sifata arrahmani fana fi saati laa isa baqaayi fi zaatihi laa tunkiran bayaani déedéet bu ngeen yàq la sax dafa wax ni waasil dëgg-dëgg ki àgg ci yàlla dëgg-dëgg boo ko gisee rek gis nga yàlla ndax dafay jeex ci yàlla takk ndax waasil boobu mi àgg ci day jeex ci yàlla takk ba al asiatu rahmaniya dafay feeñ ci moom ba al asiatu rahmaniya day feeñ ci moom ba boo ko gisee rek gis nga melaw yàlla ba boo ko gisee rek gis nga melaw yàlla moo tax sëriñ bi radiyallahu anhu jalwatoom lu amoon njëriñ la jalwatoom maanaam lu amoon njëriñ la bu ma saa tëju bu ne mëll rek su ma saa tëju bu ne mëll rek ku jàlloog moom defaru loolu mooy melaw yàlla loolu mooy melaw ñu góor bu ko defee bëgg gu dëggu waaw ak bëgg bu demee ba dëggu su demee ba dëgg dafay feeñ ci ñetti mbir mooy waxi ki nga bëgg daf lay gënal waxi ku dul moom jataayu yàlla moo lay dàqal jataay yëpp an yaxtaara mujaalasata habibihi ala mujaalasati xayrihi toog ak sab soppe moo lay dàqal toog ak keneen ku dul moom am na ñoo xam ne bala ñoo bëgg guddi jot
guddi jot ba ñëpp tëdd ba ñëpp tëdd xëcc seeni mbalaan xëcc seeni mbalaan mu leer leen ne ni war nañoo toog ak yàlla nag war nañoo toog ak yàlla nag di déeyaale ak moom di déeyaale ak moom di jokkalante ak moom ay kàddu di jokkalante moom ay kàddu ba fajar si fekk ba fajar si fekk ñu soog a dal ñu soog a dellu noonee la ñuy fanaanee noonee la ñuy fanaane xam ne néewaana lu ñuy nelaw guddi nga xam ne ñooñe kat néewaana lu ñuy nelaw guddi ndax jokkoo googu ñuy am ak suñu borom ndax jokkoo googu ñuy am ak suñu borom dafay àgg ci dàqal leen lekk dàqal leen naan dàqal leen nelaw dafay àgg ci dàqal leen lekk dàqal leen naan dàqal leen nelaw dafa war a tànn tamit ngërëmul soppeem ci ngërëmul ku dul moom dafa war a tànn tamit ngërëmul soppeem ci ngërëmul kenn ku dul moom jaam bi war na dem ba ngërëmul yàlla moo koy gënal ngërëmul ku dul yàlla jaam bi war na àgg koo xam ne ngërëmul yàlla moo koy gënal yeneen ngërëm ku dul moom yooyu mooy wane ne nit ki ak bëggam lu dëgg la loolu mooy wane ne nit ki ak bëggam lu dëgg la ñoo ngi leen di dénk bu baax bu dégg nee na moo ngi dénk bu baax ñu góorgóorlu ci ragal yàlla ñu góorgóorlu nag ci ragal yàlla góorgóorlu ci dëggu góorgóorlu nag ci dëgg ndax dëggu dafay yóbbu nit ci ak mbaax ak defaru ndax dëggu dafay yóbbu nit ci mbaax ak defaru te defaru ku ko def dugg aljanna te defaru képp ko def rek dugg aljanna moo tax Omar ibnul Xattaab wax ne moo tax Omar ibnul Xattaab wax ne nit ki mën na am ci dëggoom nit ki mën naa am ci dëggoom loo xam ne ki dul wax dëgg du ko am ci ay pexeem loo xam ne ki dul wax dëgg du ko am ci pexeem loolu wax ju jan la waaye wax ju dëggu la loolu wax ju jan la waaye wax ju dëggu la nit ki dana dëggu nit ki dana dëggu ba bu yoree métier ba mu yoree métier wala muy jaay wala muy jaay wala muy def lu mu mën di doon wala muy def lu mu mën di doon loolee ku ko soxla da ngay wax demal ci diw de kookee de moom ku dëggu la loolee de ku ko soxla dana demal ci diw ndax diw ba du dëgg la lépp lu la wax rek du dee dara du ci dee ka mel ne Cheikh Gaawaan Ka nag nga xam ne ciy pexe dong lay dox ka nga xam ne nag dafa mel ne Cheikh Gaawaan Ka rek moom nga xam ne kalu sëriñ bi la ciy pexe rek lay dox kuy wut leneen rek da nga koy teg kuy wut leneen rek da ngay mel ne ku ko tegg nag maanaam ci waxeen waaye moom sax ku dëgg ci waxeen sëriñ bi da koy kale moo tax moo ne noonu rek bu ko defee su ko defee nag loolu la Omar wax loolu la Omar wax dëggu nag ñetti xeet la dëggu nag bu dee gi ne ñetti xeet la mooy dëggu ci jëf yi mooy dëggu ci jëf yi dëggu ci wax yi dëggu ci wax yi dëggu ci xaal yi dëggu ci xaal yi ndax nit ki danay wane xaal boo xam ne nekkul ci biiram ndax nit ki danay wane xaal boo xam ne nekkul ci biiram day bëgg nit ñi yéem ko rek day bëgg nit ñi yéem ko rek waaye bu tëjoo ci néegam neneen lay nekk waaye bu tëjoo ci néegam neneen lay nekk waaye boo demee ba nekk ci biir nit ñi ak wéet ci sab néeg amatu ci tàqale waaye boo demee ba loolu mooy as-sidqu fil xaal waaye boo demee ba nekk ci biir nit ñi ak tëj sa biir néeg amatu ci tàqale loolu mooy as-sidqu fil xaal maa ngi leen di dénk bu baax di day décembre mi ngi dégg bu baax di dégg boppam ñu góorgóorlu ci wàkkiirlu ñu góorgóorlu ci wàkkiirlu ndax njëriñ ak lor ci yàlla rek lay jóge ndax njëriñ ak lor ci yàlla rek lay jóge mënta jógee ci ma sàmba mënta jógee ci ma dem mënta jógee ci ma sàmba mënta jógee ci ma demba in yansurkumullahu fala xaaliba lakum in yansurkumullahu fala xaaliba lakum bu la yàlla dimbalee kenn mënul ci yow dara bu la yàlla dimbalee kenn mënul ci yow dara wa in yaxzulkum fa man dha alladi yansurukum min ba'dihi bu teggee ci yow loxo tamit amul kenn ku la mën a dimbali bu teggee ci yow loxo tamit amul kenn ku la mën a dimbali wàkkiirlu moomu nag mooy aaday ñi dëggu ñëpp mooy aaday ñi dëggu ñëpp mooy yoonu ñiy sellal ñëpp mooy yoonu ñiy sellal ñëpp mooy li nga xam ne suñu borom daf koo digal ay yonentam mooy li nga xam ne suñu borom daf koo digal ay yonentam digal ko ay wàlliyoom digal ko ay wàlliyoom juróom-ñaari yoon ci alquran juróom-ñaari yoon ci alquran da nga koy fekk muy wax ne wa ala llaahi falyatawakkalil mu'minuun dañu koy fekk yàlla di wax naan wa ala llaahi falyatawakkalil mu'minuun ana lan mooy wàkkiirlu ana nag lan mooy wàkkiirlu wàkkiirlu mooy sukkandiku ci keneen ci mbir mu mën di doon wàkkiirlu mooy sukkandiku ci keneen ci mbir mu mën di doon mbir am na nga am koo xam ne jàpp nga ne moo la ca mën a génne mbir am na nga jàpp ne am na koo xam ne moo la mën a génne ca mbir mooma loolee mooy wàkkiirlu ci luxa loolu mooy wàkkiirlu ci luxa wastilaahan bu ñu jëlee baat bi nag ci ñi nga xam ne dañu gëstu ci wàllu tasawuf mooy dëgguk ab xol ci yàlla bu fekkee ne nag baat bi nu mu tëddee jël na ko ci ahlu tasawuf ñoom ñu ko jàppe mooy nga dëggu nag ngir sa lépp ci yàlla subhanahu wa ta'ala boo dee xëcc ay njariñ wala ngay jëñ ay lor boo dee xëcc ay njariñ wala ay lor moo xam mbiri àdduna la wala mbiri àllaaxira moo xam mbiri àdduna la wala mbiri àllaaxira wàkkiirlu nag tawakkul bokkut ak tawakkul
wakiilu nag muy tawakkul bokk ak tawakkul. damay bañ nga dégg ko wàccandiku dootoo jëfandikoo sabab bi. ku tedd ki ne dangay bañ ñu dégg ko wàccandiku dootuñu sabab loolu. te wakiilu moo jëfandikoo sabab bi dàquwuntewul. te wakiilu ak jëfandikoo sabab yi ñoom ñaar dàqontewuñu. bari na ay njëriñ lool moom wakiilu. bari na ay njëriñ lool moom wakiilu. bokk na ci njëriñam ya dafay tax nga mucc ci saytaane. bokk na ci njëriñ wakiilu day tax nga mucc ci saytaane. innahu laysa lahu sultaanun ala alladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. kon ku wakiilu saytaane du mën ci yow dara. kon képp ku wakiilu saytaane du mën ci yow dara. loolee rek war naa tax nit ki war a jéem a nekk mutawakkil. loolu rek war naa tax nit ki war a jéem a nekk mutawakkil. bokk na ci ay meññitam muy li muy jural nit mooy da ngay am wërsëg te doo sonn. bokk na ci li muy jural nit ki ci ay meññitam mooy da ngay am wërsëg te doo sonn. ndax gis nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne. ndax gis nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ni. law annakum tatawakkaluuna ala llaahi haqqa tawakkulihi la ruziqtum kama yursaxu tayru taxdu ximaasan wa taruhu bitaanan. su fekkoon ne da ngeen a wakkirlu ci yàlla dëgg-dëgg wakkirlu yàlla dana leen wërsëgale ni muy wërsëgalee picc yi. ndax ñoom bu ñu xëyee seen jox yi dara du ci nekk te bu ñuy jox si seen jox yi day fees del. waaw loolu du jar leen ngir ñu nekk. ay njiit ci diine. faaw ñu muñ lépp loo xam ne yàlla teg nañu ko. ci jamono bi ñuy woo nit ñi jëmaleen ci lu baax. ak di leen tere lu bon. ndax nit ki bu demee ba defaru. dafay doon waru garam mu woo nit ñi jëmaleen ci njub tere leen maanaam li ñuy wax ab safaan. dafay doon waru garam nag mu woo nit ñi jëmaleen ci njub tere leen ab safaan. bu boobaa nag musiba yu bari dana ko ci dikkal. su boobaa nag loola musiba yu bari dana ko ci dikkal. manees na ayibal ab deram. manees na ko lor ci jëmmam. manees na ko lor ci alalam. safaan yu bari mën na koo dikkal ca loola. waaye loole faw yàlla jaral la ko. ki taxaw ngir indi lu baax. tere lu bon. yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf koy gënal ab deram. daf koy gënal bakkanam. daf koy gënal alalam. daf koy gënal njabootam. wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. loolu dëppoo ak aaya bi. loolu mooy li mu teel di wax loolu mu dëppoo ak aaya bi mu jàng léegi. su ko defee nag bu ñu xoolee li xew ci suuf. su ko defee nag bu dee dëgg bu ñu xoolee li nga xam ne moo xew ci suuf. ci ay mooy yàlla. ak nit ñi ni ñu sotti koo jëm ci fo. ak nit ñi sotti koo sopp ko jëm ci fo. jëm ci fecc. ak wëy. ak ànd bu daganul. diggante góor ak jigéen. ak jëfandikoo kafe tubaab. ñu jublu ci am ñollu. maanaam sàngara. ak dorog. ak awra yi léegi niñ koy génnee. muy fànn. nga xam ne kaasiyaat aariyaat dafa bari léegi. nga xam ne léegi moo ni kaasiyaat aariyaat soxla ba noppi rafet dafa bari lool ci soxna yi. ak yéeféer yi ni ñuy wootee jëme ci ibaaha ak ilhaad. muy bëgg daganal li yàlla araamaloon. araamal li yàlla daganaloon. foofu mooy fi yéeféer yi nekk. waaw léegi taxawaay boobu nga xam ne ñoom maanaam foofu la ñu taxaw. waaw taxawaay boobu nga xam ne fa la yéefar yi taxaw. ndax ñun dañoo war a taxaw di seetaan rek. ndax ñun jullit ñi dañoo war a toog ñu yàcc rek di seetaan rek. ak a yéemu. rek. jawaab bi dina ñëw ci kanam. maanaam tontu laa ca kanam. waaw bu ñu xoolee tamit nit ñi ni ñu sàgganee jaamu yàlla. ni ñu sàgganee julli. génneetuñ asaka. ak ni ñu sàgganee jàng alquran. ak settantal ay kawteefam. nuyu procureur Khadim Fall. di nuyu nag monsieur le procureur Serigne Khadim Fall. di nuyu Serigne kii mu àndal Serigne Mbaye mi mu àndal muy Serigne Doudou Mbaye. di Serigne Doudou Mbaye di nit bu baax moom it. wax dëgg yàlla ñoom ci mbiru Cheikh Mouhamed bi xewee. ñoom wax dëgg yàlla di li nga xamante ni mbiru Cheikh Mouhamed bi xew na. kenn jëkku leen fi.
koy denc fii la ñu nekk noonu. biñ koy denc fii lañ ñëw ànd ak rajo ba fii ñu denc ko. biñ koy ñaanal tamit ñoom mën a yéen. biñ koy ñaanal tamit ñoom ñii ak côté di kii ñoo yéen. nit nag gannaaw bu sa bët xonqee foo gestu gis ko ci sa wet. nit nag ginnaaw bu sa bët xonqee foo gis ko sa wet. booy limaale say soppi boole. booy lim say soppi war nga ko cee boole. asalaamaaleykum. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi kàddu yooyu bàyyi ko ci Serigne Sidi moom la ñuy tëjee jataay bi rek mu nekk jataay boo xam ne waxoon nañ leen ko léegi dégg nañ li fa jib itam jëm ci maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm waaye xam ngeen ne loolu li ko waral Serigne Sam mi way juróomu jigéen dafa bokk ci njabootu maam Cheikh Anta Mbacke ba tax na moom Serigne Sidi mi bokk na ci maam Cheikh Anta waaye bokk itam ci Serigne Mame Mor Diarra bokk ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba kon loolu bokk na ci li nga xam ne dañ ko doon fàttali waaye tamit ñuy gërëm nag suñ mbokk yi nga xam ne ñoo ñu ko jëlali woon di gërëm itam mboolem ñi nga xam ne nii sonn nañu ci ba liggéey bi mën a mel ni Serigne Khadim Lo ak itam mboolem daayira yi nga xam ne ñoo bootu ci Serigne bi doon ñu jàppale ci liggéey bi di gërëm itam Touba Média di gërëm itam mboolem ñi nga xam ne rek jàpp nañu ci ba mbir yi agsi fii di sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal di ko sàkku ci yéen di gërëm itam Serigne Ousseynou Mbodj mi ñu ko jëlali woon di gërëm Serigne Dame Cissé nga xam ne ci njabootu Serigne bi la bokk moom itam dox ci ay jéego yu am solo di gërëm ñëpp ñi nga xam ne rek jàpp nañu ci ba mu yemb seen mbokkum taalibe Mor Joxaane moo leen dig daje ci beneen jotaay di leen ñaanal jàmm ak xéewal di ko sàkku ci yéen wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh